بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. ما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante borom bi subhaana julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñi fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni yàlla ci yërmandeem ak mbaaxam yombalal nañ ko ñu ci jàngat nag téere bu am solo muy kitaabu tawxiid, mooy téere wéetal yàlla kennal ko di jaamu gi nga xamante ni moo ñu war ñu jaamu ko. yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem yombaloon nañu ba ñu jël ci aslëf ba yeggoon sax ci bunt wi nga xamante ni borom téere bi di ibn abdil wahab, yàlla na ko yàlla yërëm, ubbi woon na ko tuddee buntu woowee baab min ashirki al istiaadatu bi xayrillah. mu ne dafa bokk ci xaaju bokkaale yi sàkku muslu ci keneen ku dul yàlla subhaana. loolee nag mbokk jullit wi faram fàcce woon nañ ci aslëf, defoon loolee nag mu nekk mbambastal ngir ñu gën a mën a peek dégg li muy rotal ci buntu wu ni mel. xanaa ñuy wakkilu ci yàlla subhaana, fas yéene nag faram fàcce li mu rotal jële ko ci alquranul karim ak sunna si yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. tafadal ya walad. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi almutafarridi bil uluhiyya wassalatu wassalamu ala khayri man qama bid-da'wati ila al-wahdaniyya wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi hadihi ila yawm al-qiyamah. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب من الشرك الاستعاذة بغير الله، وقوله تعالى: وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن. mbokk jullit yi, comme niñ ko déggee, borom téere bi ci buntu wi mooy buntu bu lay xamal ni sàkku muslu ci keneen ku dul borom bi subhaana loole bokkaale la. da cee rotal nag laay ji nga xamante ni yàlla mu ngi cee wax ci mbirub jinne yi si suratu jinn. yàlla di wax ni ca làmmiñu jinne yi ñooy wax wa annahu kaana rijalun min al insi, amoon na ay nit wala bokki ay góor ci nit ñi yacuuduuna bi rijalin min al jinni, nekkoon nañu di sakku muslu ci ay jinne wala bokk ci ay góor ci jinne yi. fa zaaduhum rahaqa, loolee yokku leen rahaqa. loolee dina ñëw ci kalam lu muy tekki bu soobee borom bi. mbokk jullit wi le bile aaya comme niñ ko déggee, yàlla subhanahu wa taala da ciy leeral li nga xamante ni waa ceddo ga ci arab yi mooy laata lislaam di ñëw la ñu nekkoon di def mooy sàkku gi ñu doon sàkku ci jinne yi ñu musal leen ca la ñuy ragal. laay ji nag boroom xam-xam yi wute nañu ci firi ko ci ñaari kuréel. laay ji boroom xam-xam yi
wute nañu niñ ko déggee déggin gu njëkk wi mooy ni ñenn ci borom xam-xam yi nee nañu laay ji lu muy tekki mooy ni amoon na ay góor ci nit ñi yu doon sàkku ci ay góor ci jinne yi ñu musal leen sàkku googee ñu doon sàkku nag ci jinne yi ñu musal leen ke la ñu ragal loole nag dafa yokku loole dafa tax jinne yi yokku leen ñoom nit ñi yokku leen rahaqa mooy gën leen sonal gën leen tiital waaye yokku leen ay bakkaar waaye yokku leen ci di leen gën a lor waaye yokku leen ñu gën a dugg ci kéeféer mooy ni jinne yi nit ñi doon nañu ñëw di sàkku ci ñoom ñu musal leen ñu aar leen musal leen te li ñuy ragal ñoom loolee ñu doon sàkku ci jinne yi nag tax na jinne yi gën leen di leen gën a xabal di leen gën a tiital waaye gën leen di leen gën a lor waaye gën leen yokku ak kéeféer loolee nag comme nu ko ñu mbooloo ci magum lislaam yi waxee moo ni waa ceddo ga bu ñu daan tukki ba ñëw ci benn barab ci nanda foy bi bu ñu wàccee ci dal foofee moo xam xur la moo xam aw nanda foy la goo xamante ni ragal nañu daal barab boobee bu ñu daan def lu ni men wàcc ci barab googee dañu daan sàkku ci njiitu jinne yi dañoo am njiit dañ doon sàkku ci njiitu jinne yi mu musal leen ca ñan ci caay-caay yi nekk ci xeetu jinne yi wala boog ci saay-saay yi nekk ci suufu kilifteefam moo tax dañ doon wax bu ñu doon wàcc ci lu ni men dañ doon wax naudu bi sayyidi hada al waadi min sufahai qawmihi ñun de ñu ngi sàkku ci jiitu xur wi ñu namm ci jinne gi nekk foofe jiite jinne yi ñu ngi sàkku ci moom mu musal ñu ci ñi nga xamante ni ay saay-saay lañu ci xeetam mbokku jullit ñi loole ñoom ñu doon def di sàkku ci ñooñu ñu musal leen loole mooy ni ñu ngi sàkku ci ay mbindaafoon yoo xamante ni ñoom lañu mënuluñu seen bopp dara ñu ngi sàkku ci ñoo xamante ni dañoo faddu ñu musal leen te romboon na démb ni sàkku ci ku faddu mu musal la ci lenn loo ragal loole day dugg ci buntu bokkaale te ñii ñu sàkku ci ñoom loole benn dañoo faddu ñaareel wi mënuñu dàqal leen benn lor loolu tax ñëw na ci waxu ñenn ci salaf yi ku mel ni Ibrahim an-Naxa'i muy wax ni arab yi dañoo nekkoon ci seen ceddo bu ñu wàccee ci barab gu ni men mooy aw xur wala béréb bu ñu ragal lii la ñuy sàkku ne yow de jiitu jinne yi ñu ngi sàkku ci yow nga musal ñu ci saay-saay yu bokk sa xeet wi jinne yi ba ñu déggee loolee lan lañu wax mu ne dañoo wax ni tata'awwazuuna bina wala namliku li anfusina darran wala naf'a wa hum yaxaafunana mu ne xoolal nit ñi ñu ngi sàkku ci ñun ñu musal leen te ñun mënaluñu suñu bopp yoraluñu suñu bopp njariñ wala lor te ñoom ñu ngi ragal ala kulli haal ba ñu defee lu ni men di sàkku ci jinne yi ñu musal leen ca la ñu ragal loole tax jinne yi nag di leen gën a tiital di leen gën a xabal gën leen sonal waaye it yokku leen ñu gën a nekk yéeféer gën a ami bàkkaar lii nag mbokku jullit wi dalay won rek di lay jàngal mbokku jullit wi ne képp koo gis ci bépp jamono ci bépp bërëb képp koo gis mu wéeru ci keneen ku dul yàlla yaakaar keneen ku dul yàlla jàpp ni keneen ku dul yàlla mën na ko lor wala mën na ko xëccal njariñ ku ni men mbokk jullit bi saa su ko
gisee ci bërëb gu mu mënti nekk ci jamono ju mu mënti nekk da ngay fekk ni kookee loolee mu wér boppam loolee du ko yokk lu dul coono loolee du ko yokk lu dul coono waaye du ko yokk lu dul tiitange du ko yokk lu dul gën a tumranke waaye du ko yokk lu dul gën a nuuru xuus ci buntu kéeféer buntu bokkaale moo tax booy xool ñiy dem ci gisaanekat yi ñiy dem ci seetkat yi ñiy dem ci njabarkat yi ñi nga xamante ni ñu ngi rendil jinne yeeg ndëpp ak yu ni men ñooñu koo ci gis xool ko da ngay fekk ni loolee da koy gën a toroxal loolee da koy gën a nuural da ngay fekk ku ni men jinne yooyoog seytaane nit yooyo muy njabarkat jeeg ndëppkat jeeg yu ni men ñooñoo dañ koy foowee ñooñu dañ koy foowee ba da ngay fekk moom day mujje day ragal ñooñu ragal goo xamante ni doy na waar day ragal ñooñu ragal goo xamante ni ëpp na ragal gu taratar ngay fekk mu ragal ko xërëmkat yooyu njabarkat yooyu jinne yooyu te ragal googee da koy jural mu gën a torox seen kalam waaye ragal gi mu leen ragal da koy gën a yokk bàkkaar gan ko nuurloo ci lan ci bokkaale waaw xoolal masalan jigéen yi nga xamante ni léeg-léeg nit ñi dañuy naan yemul sax ci jigéen ñi góor ñi ñi naan léeg-léeg ñii de jinne leen dugg ngelaw moo leen dugg ñuy daanu ñu ne diw de day daanu rab ñenn ci ñoom da ngay gis ñuy dellu ci njabarkat yi ñenn ci ñoom da ngay gis ñuy dem ci jinne yi di leen rendil mooy xamba yee ngay gis tuur yee ngay gis di leen rendil nga gis nag bu ñuy commencé di def loole ñooñoo di saay-saay yooyu moo xam njabarkat yooyu la wala ndëppkat yooyu la wala jinne yi jiite njabarkat yooyu ak ndëppkat yooyu di leen foowee saa su bu ñu demee tuuti ñu ñëwati daaneel ko songu ko naam daaneel ko songu ko ngir lan ngir mu rendil leen nga gis ñuy rendi jëli soow di def ci xam bi yeeg jëli nangam ak sangam di ko def ñu leen di foowee waaw di leen xooqatal saa su ne waaw léeg-léeg da ngay gis aw jigéen koo xamante ni dafa woon na lor ñu ne kii de toll na diggante ñu dem a dem jékki-jékki jinne yooyu avortoloo ko ba doom ji wadd léeg-léeg dañ koy gëmloo ni ko lii de pour nga mën a li nga won na noonu mën a dem ba yegg ca diggam ba nga mën a wasin ci jàmm mu ceg jàmm il faut rek nga dem ci diw wala diw ñu koy wax lan diw ak diw boobee mooy lan mooy ñabarkat yooyu ñi nga xamante ni noonu yàlla lañu noonu yonent bi lañu noonu bépp julit lañu naam mu dem nga gis ñu yàqamti daw dem ca ñooño bu ñu demee ci ñooño dem gi ñuy dem ca ñooño da leen di dugal ci dund goo xamante ni nag gu métte métti la ci musiba boo xamante ni amul app kon boog lii yëpp loo cay dégg moo ni nit ki loo ko gën a gis mu gën a nuuru di dem ci wéeru ci keneen ku dul yàlla loole ngay gis dundam di gën a xajam ku ni men buy dox ci mbedd bi léeg-léeg taqandeeram sax ngelaw sax bu ñëwee wala këyit day tiit uteeg nag mu waxit bi ki nga xamante ni dafa wéetal yàlla ci jàmm kookee day am qalbun mutma'innun day am xol goo xamante ni dafa dal asamaan bu doon xappeeku di waddi si suuf du ko yëngal kon boog ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne laaya ji lu muy tekki mooy ni nit ñi ba ñu demee nag ci jinne yi di sakku ci ñoom ñu musal leen ca loolee ñu ragal loolee dafa tax jinne yi gën a xabtalu di leen gën a tiital di leen gën a yokkatal gën leen nuural ci lan ci bokkaale ndax saa su ne rek ñu ñëw yëngatu noonee nit ñi rendil leen defal leen lu ñu bëgg gën a weddi yàlla gën a nuuru ci géej googee nga xamante ni géej gu sambar la muy géeju bokkaale ñeneen ci borom xam-xam yi ñu ne déedéet laay ji lu muy tekki mooy ni ba nit ñooñu jugee nekkay bokkaale kat dellu ci jinne yooyo
di sakku ci ñoom ñu musal leen di sakku ci ñoom ñu musal leen ca lañu ragal sakku googee ñu doon sakku ci jinne yi ñu musal leen loolee nag dafa gën a bewloo jinne yi loolee dafa gën a bewloo jinne fa zaaduhum rahaqa ay tughyanan wa kibran wa taazuman loola gën a yokk nag jinne yi ñu gën a bew gën a rëy rëylu naam lax jinne yi ba ñu gisee loole ñu ne sudnal jinn wal ins léegi de ñun ñooy sangu nit ñi ñooy sangu jinne yi démb ak barki démb sangu jinne yi lañ noonu léegi nag ba nit ñi demee ba di sàkku ci ñun ñu musal leen léegi nag nekk nañu sangu jinne yi waaye yemuñu ca loolee même nit ñi ñooy seen sang léegi loolu gën leen yokk lan ñu gën a bew mbokku julit ñi ala kulli haal laye ji mbokku julit wi dalay tegtal ci loo xamante ni amul benn lënt ni sakku lii di muslu ci keneen ku dul yàlla loole bokkaale la ndaxte laye ji dalay won ni jinne yi nga xamante ni tuub nañu dugg ci lislaam ba ñuy nettali seen jëfu bokkaale yi ñu doon def dañoo tudd ci loole lii ba ñu nettalee jëfu yi nga xamante ni jëf yu bon yi nga xamante ni jëfu bokkaale yi nga xamante ni ahlu jahiliya ñu nekkoon ci ceddu yi ñu ngi ko doon def ak ñoom dañoo tudd lii mooy lan mooy sakku ca ñoom ñu musal leen kon loolee loo ci dégg kon sakku ci keneen ku dul yàlla mu musal la ci loo xamante ni kenn mun la ca musal ku dul yàlla wala sakku ci keneen mu musal la koo xamante ni faatu na wala sakku ci keneen mu musal la koo xamante ni nekku fi ku mel ni jinne yi loolee yëpp mbokku jullit wi laay bi day tegtale ne loolee lan la loolee bokkaale la naam yaa walad naam عن خولة بنت حكيم رضي الله عنها قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من نزل منزلا فقال أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لم يضره شيء حتى يرتحل من منزله ذلك رواه مسلم. ginnaaw loolee nag mbokku jullit bi mu toftale ci benn xadiisu yonant bi ñu jëlee ko ci soxna su baax muy Xawla bint Hakim Xawla di wax ni dégg naa yonante yàlla wi muy wax ni képp koo xamante ni wàcc na benn wàccuwaay wàcc na ci benn barab dal na ci benn barab mu wax lii nag a'uudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq lam yadurrahu shay'un hatta yarhala min manzilihi dhalik mu ne baat yi nga xamante ni bu soobee borom bi dinañ ko firi léegi mu ne baat yi ku ko wax boo ñëwee nga dal ci benn barab nga wax baat yi mu ne lenn du ko lor ba muy jóge ci baab boo ci barab boobe di dem mbokku jullit yi fii yonent bi salawatu rabbi wa salaamu dafa ne man nazala képp koo xamante ni dal na ca barab wàcc na ca barab képp koo xamante ni googeem wax ëmb na góor ëmb na jigéen ëmb na mag ëmb na ndaw ëmb na mbooloo ëmb na koo xamante ni moom kott la àndul ak kenn naam man jilan boobee mu wax nag barab boobee mu wax ëmb na barab goo xamante ni barab bu tukki la mooy nga tukki jël oto ñëw Dakar di dem yaa ngi dem masalan li Château nga ñëw ba Kébémer nga wàcc foofee loolee barab bu tukki la loolee da ciy dugg wala sax barab boo xamante ni fa nga dëkk la yow mooy gox gi nga dëkk nekkul tukki nga ñëw wàcc benn béréb mooy nga seeti say mbokk wala say am di jàmm ci fi nga dëkk mu Dakar gi nga dëkk wala géejawaay gi nga dëkk wala barab bi nga dëkk nga wax loole
naam wala nga ñëw am kër gu bees dugg ci kër gi wax loole yooyu yëpp da ciy dugg loole yëpp da ciy dugg waaw moo xam góor nga moo xam jigéen nga mag nga ndaw nga mbooloo ngeen wala kenn nga wàcc ca barab goo xamante ni barabu tukki la wala ca dëkk bi nga dëkk la boo waxee di sàkku muslu nga ne audu mooy ni maa ngi musluwoo maa ngi laqatu maa ngi musluwoo maa ngi laqatu ca lan mu ne bi kalimatillahi maa ngi musluwoo ci kaddu yàlla yi kaddu yàlla yooyu nag mooy lan mbokk julit ni boroom xam-xam yi fii dañ cee wute ndax kaddu yàlla ñaari façon la al kalimat al kawniya mooy kaddu yi nga xamante ni ca lay bindee li muy bind kaddu yi nga xamante ni ca lay bindee lu mu bind xam nga yàlla moom day wax kun fa yakun loolu kaddoom la kun lay wax muy kaddu goo xamante ni ci lay bind lu ko soob dogal lu ko soob innama amruhu ida arada shay'an aw innama qawluna li shay'in ida aradnahu an naqula lahu kun fa yakun yàlla mu ne suñu wax daal du weesu lii bu ñu bëggee benn mbir suñu wax du weesu lii an naqula lahu mbir moomee ñu bëgg dañ naan kun fa yakun mu nekk loolee nag wax joojoo mu yo kun boobee mbiri nekk mu dogal li muy dogal diw day tukki diw day dee diw day feebar diw day jël nguur ji diw da koy perte diw nangam ak sangam yooyu yëpp di xew day taw day xiin ak yu ni men yooyu lañ tuddee al kalimat al kawniya mooy kaddu yu muy doxalee mbiru mindaafoon yëpp mbiru kawnu bi mbiru adduna gi ndax fii nag boo ne maa ngi sàkku muslu ci kaddu yàlla yi yooyu nga ci nam mooy kaddu yu muy doxalee mbiri wala déedéet ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne waaw yooyu kaddu la mooy kaddu yi nga xamante ni ci lay dogalee mbiri ñu ne ndaxte luy gën a dëgëral loole moo ni ñëw na ci beneen xadis yonent bi di wax audu bi kalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir maa ngi musluwoo kaddu yàlla yi nga xamante ni dafa mot sëkk yi nga xamante ni moo xam ku baax moo xam ku bon munu ko moy moo xam ku baax di bar naam ku ragal yàlla wala fajir ku bon gën topp ñoom ñaar ñëpp a ci yam munuñu mooy kaddu yàlla yooyu ñu ne te kaddu yàlla yi nga xamante ni kenn munu ko moy ko yàlla waxee rek mbir mi day tàbbi kenn munu ko mooy yi nga xamante ni mooy al kalimat al kawniya yi muy binde mbiri yi muy dogale mooy dogalu bi yàlla bi nga xam bu ne kun loolee kenn munu ci génn lu mel nii la ibnu taymiya wax ak ibnu qayyim ak mbooloo ñu ne daal audu bi kalimatillahi mooy lan mooy al kalimat al kawniya yi muy binde mbiri ñeneen ci borom xam-xam yi ñu ne déedéet bu ne audu bi kalimatullah yooyu mooy lan mooy alquran ndax alquran nag mooy al kalimat al shar'iyya mooy wax yi nga xamante ni yàlla moo koy wax di ko wax yu nag ay yonantaam lu mel ni alquranul karim yooyu ngay wax na la ci yàlla na yàlla def loolee musal la nekk musluwaay ñeel la waaw nekk musluwaay ñeel la ci la ngay ragal mbokku jullit ñi waaye nag wax ji tamit mën na ndar képp ñaari mbir yëpp mën na am ni boo ne audu bi kalimatillah maa ngi sakku ci yàlla mu jaareel mu def sama musluwaay ci ay kaddoom mooy kaddu yoo xamante ni mooy kalimatul kawniya yi muy dogalee mbiri ak tamit al kalimat al shar'iyya mooy waxam yi nga xamante ni nag moom la wàccee ci yonantaam yi muy alquranul karim ñaar yëpp dugg ñaar yooyu dugg fii na mbokku jullit ñi dafa ne maa ngi musluwoo kaddu yàlla yi kalimatullah at-tammati yi nga xamante dañoo mat sëkk mooy lan amuñu benn ayib bu ca nekk waxub yàlla yi kaddu yàlla yi amul benn ayib bu ci nekk dañoo mat sëkk ndax dëgg la kaddu yàlla dëgg la dañoo mat sëkk ndax kaddu yàlla dafa maanu wa tammat kalimatu rabbika
sidqan wa adlan mu ne sa kaddu yàlla de mot na sidqan nekk dëgg wa adlan nekk tamit ak maandute naam mooy ni yàlla lu muy wax kàddoom yooyu bu nekkee ni ay xabaar la lu muy xabaare yëpp dëgg la bu nekkee ay digle la ay tere li muy digal lépp noonu la yoon la waaye it li muy tere yëpp yoon la kon boog yaa ngi muslu ci kaddu yàlla yi nga xam ne dañoo mat sëkk ba benn ayib amu ci mu nekk dëgg nekk loo xamante ni mandute la dëgg la min charri maa ngi musloo ci kaddu yàlla yi min charri ci bépp char mooy bépp ay bépp lor bépp ay bépp lor bépp musiba bépp méttit bépp loo xam lépp loo xamante ni safaan la loole nag dafa dugal mboolem safaan yi mboolem monteef yi mboolem ñaawteef yi mboolem mbir ya nga xamante yëpp day lor doomu aadama bari na tuuti na moo xam lor goo xamante ni ci yow lay jugee nga lor sa bopp wala lor goo xamante ni ci beneen nit lay jugee wala lor goo xamante ni ci jinne lay jugee wala lor goo xamante ni ci bayma lay jugee wala lor goo xamante ni ci jaww gi la dugg moo xam lor gi daal foo ma mënti jóge loolu yëpp dugg na min charri ma xalaq maa ngi sakku maa ngi musluwoo kaddu yàlla yu mat yi ci lan bépp lor koo xamante ni mu ngi nekk nag mu ngi jóge ca mindaafonu yàlla yi nga xamante ni dañoo ami lor mindaafon yi nga xamante ni dañoo ami safaan mbokku julit ñi leeroon na ci jotaay yi nga xamante ni jotaay yu tafsir la woon ñi doon tafsir suratul falaq qul a'udhu bi rabbil falaq ñu waxoon foofee ni mindaafonu yàlla yi ay xaaj lañu ñetti xaaj lañu xaaj goo xamante ni amuñu benn lor mooy ni xayrun mahd lépp si ñoom yiw la lépp si ñoom mbaax la ñooñu dugguñu ci ñaan wi lu mel ni lan lu mel ni malayka yi lu mel ni yonante yi lu mel ni ajjana yooyu amuñu lor kon boog loolee duggul fii am nag yeneen mbindaafoon yoo xamante ni lépp ca ñoom mooy yiw la waaye yiw la nag goo xamante ni léeg-léeg mu ànd ak lan lor yooyu dañuy dugg fii lu mel ni taw am yeneen mbindaafoon yoo xamante ni lépp ca ñoom mooy lor waaye léeg-léeg nag mu am njariñ lu mel ni iblis lor la waaye bind gi ko yàlla bind njariñ la ndax bind googe moo tàggale diggante ña baax ak ña bon ñooñu ko ku ni mel ni day dugg fii kon boog boo ne min charri ma xalaq moo ni yaa ngi muslu ci bépp lor bu feeñ bu nëbbu bu bari bu néew bu jóge ci yow bu jóge ci beneen mindaafoon bu jóge ci beneen mindaafoon goo xamante ni nag am na aw lor ñu seppi ci mindaafoon yi nga xamante ni amuñu lor yonent bi nag mu ne ku wax ñaan gu rëy gi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mu ne ku wax ñaan gu rëy gi lan moo ko cee fekk mu ne lam yadurrahu shay'un mooy ni amul lenn loo xamante ni dina ko lor mbokku julit wi loole nag kañ lay nekk loole mu ngi nekk bu nekkee ni yow mi ko wax indi nga charte yi nga xamante ni il faut mu am waaye daw nga li nga xamante ni mooy mbir yi ñu tuddee mawaani mooy luy dox digganteeg mbir mi mën a jur li muy jur dajale nga charte yëpp waaye moytu nga li nga xamante ni mooy dox diggante ñaan wu ni men am meññet diñ ci yaakaar ndax nag dafa am lu ñu tuddee qaidatul asbab mooy li ñu ne sabab la pour mu mën a jur liñ cee jublu il faut ñaari mbir mooy chartam yëpp daal di daje waaye tamit safaan yiy dox digganteem ak moom mu jur li mu war a jur yooyu yëpp dàqu bu boobaa ci lay jur liñ ciy séntu fii noonu la ñaan wile sabab la pour mu mën a jur li yonent bi wax lam yadurrahu shay'un hatta yarhala min manzilihi dhalik dara du ko lor bébé muy
fobu jóge ci barab boobee loolee moom il faut rek mu am charte bokk na ca mbokk jullit bi mooy ba nga koy wax nga dëggu ba nga koy wax nga am ci ab kóolute wala lu ñuy wax yaqiin ab kóolute am ngëm gu mat sëkk ci li yonent bi wax salawaatu rabbi wa salaam am ci lixlaas bañ a nduroog diw ak diw boo xamante ni buñ ne ko lii de ay mocc la lii aw ñaan la lii aw musuwaay la bu jóge ci alquran wala sunna moom bu koy def day xool ni bay ma essayé ko rek xool mbir mi du essayé mbokk bi jullit bi mbir mi gëm la jëf te ku ni men bu demee ci bu xaaba sàngam njabarkat sàngam mu takkal kuy béjjee na ki caabee ki pontu da koy gëm goo xamante ni gëmeewu ko sax ni kaaba gi mu ngi biir Makka waaw mais bu nekkee nag alquran la wala hadis yonent bi ñaanu yonent bi dana bàyyi ñu essayé rek xool nee nañ ma de baax na bàyyi ma xool waaye bu nekkee waxu bu xaaba bële wala béjjénu bu xaaba bële wala nangam ak sax da koy gëm goo xamante ni gëmeewu ko sax ni moom diw mooy diw doomi diw sant nangam ak sangam loolee nag ku ni men buy wax ñaan wu ni men fii ba suba du jur li muy jur ndaxte nag li ñu xam ci sabab yi pour mu mën a jur li muy jur il faut rek intifa al mawani wa tawaffur shurut mooy liy dox diggante mbir mi jur li muy jur lépp day dàqu te bokk na ci li dox loole nga koy wax te que amoo ci kóolute waaw amoo ci kóolute waaw ku ni men nag bu ko waxee ñëw jiit fett ko wala jaan mu ne pourtant wax naa ko pourtant wax nga ko mooy waxu lan day mel ni rek ku ñu teg boolu ceeb kay lekk ngay dànk di sànni fële kañ ngay suur bu ñu waxee nga ne pourtant doon na dànk de est-ce que seq nga ko est-ce que nangam ak sangam déedéet kiif mbokk jullit bi leen kiif mbokk jullit yonent bi nag mu ne lam yadurrahu shay'un dara du ko lor mooy ne dara du ko lor bu ko defee ci anam gi nga xamante ni moom la ko lislaam jàngale bébé muy toxu ci barab boobee mbokk jullit wi de hadith bi dafay tegtale ni lii di sakku muslu jaamu la waaw lan mooy tegtal ci hadith bi ni sakku muslu jaamu la ndax fii lan nga muslu woo sa musluwaay mooy lan mooy kalimatillah mooy kaddu yàlla yi te kaddu yàlla yi du ñu mindaafoon melokaanu yàlla yi nekkuñu mindaafoon naam kon boog loolee da lay wan ni booy sàkku muslu da ngay sàkku muslu ci lan muslu woo borom bi wala lenn ci melokaanam yi naam kon boog loo cey déggee mooy sàkku muslu ci mindaafoon loolee daga noonu ndaxte loolee bokkaale lay nekk bu booba mooy wëlbati jaamu bi defal ko keneen wala jox ko keneen lii mbokk jullit wi mu di hadith bi ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala liñ ci wax yëpp nekk loo xamante ni moo dëppoog lu wér waaye yàlla bindal ñu ci tuyaaba bindal ko ñëpp ñi nga xamante ni wala képp ki nga xamante ni muy taataan wax ji ñu ñaan yàlla mu may ñu tawxiid goo xamante ni amul lenn lu ko rax bu mat sëkk ñu koy ñaan moom borom bi mu dundal ñu ci tawxiid rey ñu ci tawxiid dundal ñu ci sunna rey ñu ci sunna mu def ñu mu jubal suñu njaboot waaye jaare ci ñu nit njubu ñu bare ci doomu aadama yi yàlla na yàlla def li mujje ci kàddu gu mujje gu ñuy wax ci àdduna gi mooy laa ilaha illa allah suñu waajur yi nga xamante ni jiitu nañu yal na leen yàlla yaram dugal leen ajjana yaawi seeni bàmmeel sëmbartal seen bàmmeel yooyu leer ak xewalam moom borom bi subhaana ak mboolem jullit yi nga xamante ni ñu ngi barzaq suñu dëkk woowee di Sénégal yal na fa yàlla def jàmm yal na yàlla def foofee jàmm def nit ñi askan wi ñu juboo goo xamante ni ci anam gu borom bi gërëm ci anam gi nga xamante ni moom la ko borom bi santaane waaye moom la borom bi gërëm ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu def dëkk woowee di Sénégal dëkku tawhid dëkku sunna bari fa borom xam-xam yi ak wootekatu lislaam yi ñi nga xamante ni seen ballu waaye mooy alquran ak sunna waaye déggin gi ñuy déggee alquran ak sunna mooy dégginu magum lislaam yi di sahaaba yi ak ndongo sahaaba yi ak ñi aw ci seen yoon ba jonn yàlla tey jii ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala ñi jiite dëkk woowee yàlla may leen aafiya may leen lii di wér gu yaram xel gu nay yi
may leen nit xol goo xamante ni xol gu rafet la waa ba lépp loo xamante ni ñu ngi koy xalaat pour dawal ko ci dëkk bi mu nekk lu yewoon nekk loo xamante ni lu yàlla gërëm la nekk loo xamante ni yiwul ak njëriñ ñeel nit ñi si seen diine ak seen mbir mu àdduna waaye lépp loo xamante ni nag buñ ci soobee mu indi gàkk-gàkk wala tolof mu xam ci wàllu diine la wala wàllu àdduna yal na ko yàlla wëlbati si seen xel bee ñu dum moyu ko képp koo xamante ni nag taxaw na ci dëkk woowe ngir woote ci lislaam bu leer wi yal na ko yàlla dooleel waaye képp koo xamante ni taxaw na ngir woote ci leneen loo xamante ni ngir mu ndërmel lislaam la wala wàññi dooleem wala jëmbat ci Sénégal googee ay ñaawteef ak bone yal na yàlla def sa woote boobee mu bañ a antu yal na yàlla def sa woote boobee bañ a antu hada wal ilmu inda allah والصلوات ربي وسلامه على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن دان بدينه إلى يوم الدين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته